fay naa la. ñëwati nañ de. borom drapeau chef de l'État. borom Sénégal borom lamb. waaw waaw borom Sénégal jas foofu jaar naa fa. waaw mais yow dañ lay sant rek di la gërëm di la wax doxalal affaire yi noonu la. waaw lamb. ñëpp dañ naan ma sa duo yaag lamb. non loolu temps la yenn saa ñu rapporté benn lamb ñu ne ma lamb koo àndaloon ma ne la séeréer bi la séeréer boo xam bu waxee comme olof waaye boo ko làkkee séeréer rek xam na ko. moo ma jàngaloon uga dig rek dig taxaw. tey loolu hop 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 mais lamb tey. waaw tey lamb. lamb xele lamb mag balaa ma faa ñëw damay taxaw ci Fourrière ak ki nga xamante ne mooy Caatu Jolof. non ñoom ñaar ñëpp seen xeex bi des na ba da nga koy jàngal xeex quoi Caatu Jolof warul teg tànku droite di dóoree gauche na appel gauche ba mu xam fi bopp bi jëm pour remise ko droite mu toog njool la na gañ a intérêt xoolal ñu jàppante muy jàppi fële amul intérêt mu rocc bi toj ko hypercule mu génn bopp bi mu def ko lim ko bëgg parce que Caatu Jolof bu xeexut ak luur bi du ko daan ndax luur bis boo ko simplalee da nga ko koy yombal parce que moo la ëpp doole. mais Fourrière. waaw dafa dellu si waat moo ëpp booy expérience. bul fàtte ne Fourrière début bu baax la am mais fan yi dafa nekkoon ci tolof tegle 3 défaites tey mu ñëwaat juboo ak population am juboo ak ñi nga xamante ne mooy ay supporters am. tey xool nga li mu dugal li mu bëree. li mu doon dugal a ëpp lii. waaw tey gis nga li mu doon dugal rek ni mu bëree booy boo mënul bëree duñ la topp. déedéet mën na bëree moo tax ñu topp ko mais nag Fourrière jàngaat xeex parce que Fourrière ni muy yombalee xeex bi du yoon parce que moo koy xañ combat parce que waroo ñëw ba tëdd loolu du yoon boo ko defee ko soxor day bàyyi ba koy jóg mu remise la dugg sa garde tooñ la parce que mbër moom fit bul capable ne mënul def loolu ndax mbër xamoo lu fitam te mbër yi dañoo osé am na mbër yoo xamante ni jàng xoolal toppandoo Modou Lo sax dina tax ñu mën xeexu Modou Lo toppandoo Tyson dina tax ñu mën toog xeexu Tyson moytul ma mbër yooyu. mais tey Fourrière Caatu Jolof dafa jiital droite. moom mu changé pied am teg gauche. 2 pieds la bërekat moo xam loolu tey bi mu tegee gauche la bëre bi jeex mais bi mu tegee droite am bi dañu bëre bi daa tëju ci wetu saako yi rek la ñuy bëree mais bi mu changé pied rek daa xam ne da koy xar Fourrière bu bëggoon ñu ñibbi bu yàgg. mais bëggoon na ko. mais maanaam ci tolof yi mu jugee. moo tax mu doon bëre assurance. te daa dem ba booy bi ñime ko booy bi mu ko ñimee mooy dirigé mais bi arbitre bi soufflé Fourrière a dirigé. mais booy bi dafa xamul ki nga xamante ne mooy Fourrière ndax Fourrière a ko njëkk a bëre. Fourrière ak Ronaldo bu tëggee Fourrière vite fait. combat la. Fourrière dafa bokk ci Grand Yoff dañ ko war a génne. donc booy xool Fourrière. dafa bëre ak mbër yu nga xamante ne ay mbër yu dangereux lañ. Fourrière bu doxee rek nga xool jam ceeri. waaye lamb waxal waay. waxal. Fourrière bu doxee nga xool Ronaldo bu njëkk ba. moo tax ku leen boole ñoom ñaar mu neex. ay ndaamal mbàcc lañ ko ba pare bëre bi day suufee. lamb waxal waaw comme du new. Fourrière ak Caatu Montagne combat la. waaw Fourrière ak kii ak Bira Thiamu école Papakat. combat la waay combat soog la. gars yi fi ma leen mënee mooy dama gën a xam booy yi. Fourrière ak Petit Baye Fall bu tëngeej combat la. hop Fourrière amul ku muy bañ si yoon bi la taxaw. ku fayul këyit. bëre bu beeku na. ku fayul këyit mu Fourrière la. ñu ñëw ci grand combat bi. waaw. Siteu. Naaru Sogas. Naaru Sogas mooy favori du ma ko taayee wax mais nekk favori teewul mu ñu daal la. mais Naaru Sogas ko gën a osé gën koo xam fi mu jëm. Naaru amul pertement si bëre bi. te amul pression. kaaw rek lay bañ. te amul si pression. Siteu bu ngor moo war a jom wane ngor wane fula wane bëgg. bu jéemee diriger combat bi teg ko ci maa mën maa ëpp doole. maa gën a féete xele ndax du ñàkk combat. day arrangé kon professionnel bi. ndax corrigé la moo gën a yomb dicté la. dégguma waxaatal. corrigé la moo gën a yomb dicté la. déggati naa dëgg. waaw kon prof bi da koy dicté rek da koy corrigé rek mais kee bu dee lëkkoo ba pare di dicté professeur am pour mu bind ko day yomb. kon tey Siteu daa war a bëree. bëre ragal. tapet. waaw mais bu bëree bëre tapet Naaru taxaw. non du doon tapet da ngay bien ba mu demee noonu la nga ñëw ak Aliou. kon yàgg Siteu daa war a ñëw. maanaam tëru. waaw kuy tëru xam nga dañ la kuy teggee si ay mais bu teggiwul xam nga da lay arrangé nga tëru ko ba xam lu mu indi. kon guddi Siteu moo war a ñëw. guddi Siteu moo war a capp moo war a soos moo war a diriger. te moo war a daan. mooy Roland Ndiago. waaw Limis bi muy daan sawaay moo capp moo diriger moo daan. moo daan ba. waaw. door ko mu wàcc. kon tey loolu la ñu war a xaar ci Siteu. non Siteu même bu ko xaarul si xeex bi bëre bi laa koy digal. ndax du joué ci boppam. Naaru biñ koy dóor mu daanu foogul ne booy bi capable na ko ko. moo tax booy bi am loolu. mais tey indaale ne dóor mu daanu moom Naaru ndax borom bitigu mbagg boo xool te dënn ba magasin nga fa war a fekk. ndax booy bi da kaa nax bii passé. xoolal bu dee ñaari xal ngay war a tëb daanu. nga tëb si benn xal daanu.
sa xel day dekk si beneen ba waaye ba nga jàll moom dootoo ko fool moo tax ma ne ko tey bu fetalee dina ñàkk Siteu mais Naaru Sogas xeex mooy intérêt Siteu waaw Siteu bëree mooy intérêt mais tey Siteu dafa jóge ci benn màgget li ñëpp newoon ki ngay bëreel màgget la mu ñëw mu nax ko fi barki Demba Ndiaye ndax loolu du suyee ci boppam non mu doon ñàkk Siteu ñàkk tey tuusam toogul tuus bi toogul sax ndax defet ba man maa wax loolu demal nga seetaanaat ko maa lay wax lii tuus gënoon naa dégg galañ lu gën a dégg lii tey bi muy tuus daa yeex ndënd ba day jaar fee mu jaar fee mais bu si daanee nag laay xam ne tuus du si dara mais sa tuus ba laa ko meree ma dégg ñu ne ko bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp yaa ne samañ dem ci géej waaw sama waaw jinde xam sa kër te xamoo këram sanjaay jinde hop loolu boo doon mbër sax buñ la ko tarilee war ngaa nekk beneen nit mais tey da ngaa sañse non si laa dëkk lu ma gën a avancé gën a soxor damaa laal Bawol laal Ndakaaru yaroo dëkk ak a neex di nga xam la sañse bu doon bàkk la waaw yaram ma koy dégg yére bi dem na ba dégg bu doon kaasa moo ko naanu seen naa ko mais est-ce que yëg nga ne Lat Diop def na ay mber waxal may dégg kenn ku ne war nga see roy équipe yi nekk si sa mairie yëpp nga wutal leen mayo wutal leen tibia wutal leen leneen waxal loolu luy dimbali école yi la affaire bi du bëre kase booy tamit ay champion lañ saa yu ñuy bëre ay joueurs moo ñuy seetaan mais ñoom tamit saa joueurs yi saa yu ñuy fubal ay mbër leen di seetaan kon nag gars yi wàcc si terrain bi dimbali booy yi liggéey mais bu ñu classé gars yi ñuy def affaire bi du politique kese ku def lu baax ñu wax ko ku def lu bon ñu balaa mooy yoon ñëpp bokku ñu reer Dakar bari na kopp waaye ku nekk ak sa kopp kenn ku ne yaa xam la ngay góox bul góox lem rek daan ne gars yi dañoo ñàkk fayda dañoo mënut a jot ci lem gi rek mais lem ku ne xam ne ni neex na boo ko weddee nga xool ba ma duggee si avion bi pam du new hop